kon. salaamaaleykum ani waa kër gi. kii sama chéri la. kii chéri jàmm. sama chéri lay doon sama mi moom. kii chéri jàmm. ci loo nekk namu naa la. sant bu baax. naka affaire yi. yow yaa ngi noos de. non dara. non sama dara. nii rek nga def. waaw léger rek. yow sa waa ji lii moo tax mu naqaree gis. yow mii la ñuy toppatoo. mais wul yow xanaa gisoo sa bopp sama rak bu fi nekkee ak bu fi nekkee. xam naa dama lay bàyyi jox ko ci keneen yi rek. waaw loolu. mbaa mi ngi fi. moom génn mais xam naa du soriwul. Amina tey fii laa yendu ràcc di ko xaar saa yi bu ma ko yóbbantee mu naan dama ko fàtte dama ko lii moo tax tey moom damay ñëw rek toog xaar ko war na doxalee noonu te doo yóbbante jàmbur yi du ci banque dara sa sœur. wuyu ma Amina si boppam. xam naa ne yow faa nga woon ko fi ngay jaar. yow da ngaa jógee de. danga may sànni xeer bàyyi yooyu Amina moo ma raw foofu xam nga ko. bu loolu weesoo. Amina. sarakam. waaw loolu de am na yoo xam ne moom man xajuma ci. yéen a bokk ndey ak baay. waaw loolu am na. te aussi tamit sa xarit la. waaw dëgg la dafa si. te man xam naa ne dangay wax nii rek bu ñëwee boo leen di waxtaan ngeen di jubóo. waaw loolu du noonu. waaw sama xarit la nag. waaye daf may jox ay calmants rek di ma baab. non sa xarit la. waaw baax na. yow xam nga waaye tey moom. Amina mënul dem sans yow. te yow it mënoo dem bàyyi ko ginnaaw. waaw loolu la yàlla dogal. voilà noonu la demee. moo tax tey damay ràcc rek toog di ko xaar. bon nekk daal. waaye kontaan nga bu baax de. da ngay tooñ rek. tooñ da ngay def. mais yow au juste li ma la waxoon foo toll gérer mbir mi parce que yow xam naa bu baax sa diggante Amina mais tamit warul tax tamit nga bañ a doxal mission boobu parce que ak nu mu mënti demee yow yaa ciy gagné du man donc lépp lu ci lu ma la mënta xam naa bu baax li ma la wax gérer ko c'est vrai que ne nag sa diggante ak Amina ay bi ngeen xale la ba léegi mais tamit Kanouté man xam naa ko bu baax mu ngi daw sa ginnaaw mu ngi topp sa ginnaaw mais exploiter loolu nga gérer ko lan la sa problème lan la looy ragal. Alex yaa gën a xam na ni jil boo ma musaa naa jox dama ciy dem ba mu jeex mais yow yaa gën a xam ne ni Amina sama xarit la depuis xale ba léegi man ak moom ñi ngi ànd. mais pour que ma def Amina lu bon loolu daf may dis trop parce que Amina sama xarit la. c'est vrai Amina sa xarit la mais yow yaay taxaw fii naan ma Amina sa xarit la bu ma gëm loolu waaye tam bàyyi li ngay def yow xam nga ne deal bi la moo di boole business la en matière de business y a pas d'amis hey en matière de business amul ndey amul baay. tegal ma business bi nga doxal mission bi man musuma laa jox deal boo xam ne day foire donc bi gérer ko oui ma chère géral mbir mi. ok géral mbir mi du metti dinaa ko man maa koy gérer man li ci des yëpp maa koy assuré. man maay assuré lépp bu mu la jaaxal man la Alex man la. d'accord Alex dinaa ko gérer. mais ci biir loolu bugguma dil bu salte nay nangoo set wécc pour man sama loxo bi nay leer carte sur table lay doon. pour man sama dil yow xam nga ni carrément que ni yàgg naa dox dil mais mësul salte. tu as failli rater benn mission te bëgguma mu doon bii tu as failli rater benn mission te bëgguma mu doon bii dafa dama bëgg mu doon lu leer nañ. je les mange sur la fii ñu taxaw ñoom ñëpp loolu jaaxal.
gérer loolu ñoo far. waaw baax na. pour man nii. ma fi am méttiwul. gëm naa loolu. bu la loolu jaaxal xam nga mën a amul problème waaw non xam naa ne fan yii dinaa fa ñëw bu soobee yàlla waaw dinaa fa jaar ah war nga dégg waaw amul benn problème sa waaw non loolu amul problème wuy ma amul problème man dinaa la wax di waxtaan équipe. waaw tamit ma dem naan de. booy bëgg nga suñu gaale bi fan yii de. yow yaa gën a xam ne ni mag Amina kenn la du ñaar. toogal. loo may waxati. Amina wala kan. wóor. xolal wuy ma man di daw nii ci gaale bi xam naa ko de. yow looy wax nii. yow li may wax nga bëgg a xam déglul. yow yaa konte da ngeen di génn bul dof. waaye Boubou. xolal. sama jëkkëru copine. noppi laa la wax yow xam nga ne man xam naa ni mu demee yow gaale bi ni ñu koy defee nii yow da nga yaakaar ne man comprendre nga. yow ko am fit nga. du ma ngaaka laaj ma lu ma bëgg daa xam ne ñëw. yow nii rek sa àdduna nii rek. jox muy gaaw nabar. yow ku lay jox rek ngay xaritool. xam nga li ku la dul jox doo xaritoog moom jamais. xoolal. xam nga nu ñuy def dama lay daal di jox bii. sama wàccee jox la ba nu koy ko fee nii ci man. damay bañ ngelaw jaar ci diggante bi ay mbir la. yow ku bëgg dërëm nga dem na. foo bouger. maa ngi ci kaw xaar ko. ci kaw. waaw. mais oh. dafa yàgg de. boo fa yàggee rek moo Amina yow xam nga li ma lay wax. doxaana dëgg doxaana bu mu leen neexee koy julli bi daal xaaral ma seet lu ma ciy gérer bàyyi. dafa dof de man sama kër man 10 000 la de waaw kër la su ñëw rek nii laa ne ko gérer man sama yoon ci. Aïda. naa def lu xew. dama xaw a siddu noonu. Hélène moom sa néeg laa jaar léegi. fekk ma la fa. ma laa jëlee mu ne ma yaa ngi tëdd fii. waaw maa ngi tëdd fii bu daal. mbaa yaram bi tàngul. waaw sa yaram bi tàng na kat ah. masa. te ngaa jóg ma yóbbu la hôpital. Papa naan naa ay garab léegi. paracétamol ak yooyu. xam naa léegi mu bàyyi. sukkur bi dafa am doole de. dafa am doole kay xam naa léegi mu bàyyi. wala mbax yu teel ngaa xalaat waa ji di. kii demagul sax. Papa déedéet. du loolu. dafa tombé rek. waaye déedéet. daa sax mu woote. masa. maa ngi tane maa ngi tane bu baax. bul tëdd lool nag. sibiru moom tëdd rek lay bañ. masa. maa ngi tane. masa. maa ngi tane. ok kon ma wax Hélène mu lan nga bu mu toggal la. déedéet maa ngi jóg léegi togg déedéet dama c'est juste rek pour ma tëdd récupérer nii tuuti. waaw may soo tëddee rek daf lay gañe. waaw du ma bëgg di tëdd. masa maa ngi jóg léegi taal. masa génnee naa li may togg ba pare. masa waa kay papa ok jërëjëf. gannaaw nag yow tàmm nga fekk heure bii non yow xam naa ne problème ataaya rek nga may doyati quoi. booy doyewu ma la problème ataaya yow gis naa la nga toog a Amina di wax ak moom may romb nga di gestu di ma xool loolu nga wax ak Amina yow. mais grand li may wax ak Amina nag ak li may def ak moom loolu concerné wu la man ak Amina démb la tey soog a ñëw la ñu dala wax ak la ñu dala def mais booba yow
dafa jiitu sa ñëw ci kër gi. booy xam nga lu ma lay xamal may wax nga naan ma ay di laa jiitu si kër gi ak yooyu noonu bul dof xam nga li ma lay wax yow mbaa da ngay toog di wax ak Amina di wax li may wax ak yow ak sama diggante Kia ni mu demee ak détail yooyu yow xanaa sañoo loolu de booy. ba nga xamee ne dañ laa yow ci kër gi waroo fee nekk naan da ngay jéem a doxaan may wax ngay doxaan propre xaritam ah. joo xam nga laa lay xamal bul dof laa la wax yemal fi ma la yemaloo xam nga ma xam. yow dafa ndànk sax xam naa ni may def mais Amina booy yow lan la yow may woon nga may jéem a jaxase ak Amina. nga xaaral ma ko. yow sama wax ak yow lu ci Amina. parce que yow xam nga li ma lay wax. waaw léegi dama lenn na nga ko xam nag. booy demal. gaale bi da nga fay sëy si yow da ngay sëy ci kër gi da ngay réglé yow yaa ngi sëy ba pare ñu ngi la takk ngay doxal. dañ na tey jii nii. tey la lépp dañ la ay waay loolu neex na de. en tout cas neex na ci xol. neex ci dégg-dégg neex ci gis-gis. ak man de. tey la lépp dañ. waaw wax ma loolu est-ce que xam nga leen. joo daf ñu commencé si sonné te joo xaritu Amina la de mba xam nga loolu damay ragal ñuy dégg ñuy wax. mu dem yebbil ko Amina te Amina sama copine la te bëgguma sama diggante ak Amina yàqu. loolu daal mooy sa problème. ah loolu mooy sama problème de pour le moment. loolu du problème. du problème ci yow. maa la wax benn mbir rek yaa boo réeré. ni ma lay maîtriser nii. ki la jox ngay lekk di la gérer nii. noonu laay gérer joo ci biir kër gi laa la wax. waxal waay. joo doxul dara lu wéngo lu samay waaw. ah bon. fu ma ko yem loo lay yem lu ma ko wax loo lay wax. gis dégg nga ma bu baax. dégg naa la daal. côté boobu bul am lenn loo ci jaas la. en tout cas daal tiitoon naa ci trop sax te nag fi ñuy waxtaanee nii man ak yow di milieu waxtaanukaay pourquoi pas mënuñu dem ci milieu waxtaanukaay ñu fay waxtaanee soit nga fekk ma sama kër. Kia dangaa sori fi mu toll nii li ngay wax ak li ma bëgg di du benn sax. ah bon. yow loo bëgg yow. maa ngi doog a ñëw. acca. Kia li ma bëgg mooy. li la war kati ko def ba mu nekk. ah bon. waaw. loolu dee na. yow xam nga li fi xew xam nga ni mu demee. yow ne fa la di baax yow tamit pourquoi pas dee ko tegal li fi nekk. ah bon. dee ko wax li fi nekk lu possible ak lu possible yëpp nay baax. mu lay jox nga ñëw ma di la daggal. yow man maay def ci yow. bu dee loolu rek. te bu defee ci man ma def ci yow. yaa ngi xeeb li nga jël de. na sa xel daal. ah baax na. dinaa ko sol mu lay gën di yebbi. xëy waay loo jox ak mu dagg ko. su ko defee man tam may am sama wàll.
dama koy am mu gën a duul xanaa loolu neex na. tu as intérêt de. naa fa fees de moo gën ma fay dekk ay kopp wala ay xaaj. ah yow tamit nag bàyyi yooyu xam nga ne yow daawoo fa lekkee ay xaaj. waaw wow yow mu doon baatar di la jox di. may def ak yow nan. fa nga daan jaar ak man. moom mooy baatare di ma jox. di la jox yow may gupp di la. waaw kon mat na. kon baax na ma saxal dal. en tout cas loolu daf may neex lool. mu lay jox nga may jox. kon parce baax que na man dèjà xam nga ne xaalis samay dundal. léegi yow dégg naa sa biir wax. waaw nga ne yow fii ñu nekk nii du place waxtaanukaay ak yooyu. place waxtaanu kaax dëgg yàlla nag. waaw yow gisoo loolu waxal rek dèjà joo mi ngi fi dafa wóor mu sib sonn ñu tuuti comme dèjà nii rek mu yebbi ko Amina alors que sama diggante ak Amina yàqu. kon nag njortoon naa ne Sall lay lakk. ñu dem ci biir ko. xam nga nu ñuy def dangay bàyyi ma dem sama kër su ko defee yow nga fekk ma fa. foofu mooy baax baax. mooy baax bi kay. doo ko defar lee la neex. doo ko defar kon mat na. maa ngi ñëw ay waay. kon. Joe boo gisee ma déranger la ci guddi gi nii da di yow xam nga maay Alex te xam nga bu baax ki ma doon donc dafa am loo xam ne ni xam nga ko yow muy liy daw ci gàlle bi ci diggante Kanouté Amina ak man ndax bu dul dara am nga écho yaa ngi dégg wax ci ni muy demee mais li ma bëgg nga xam ko rek mooy que ne nii man maay Alex je suis Alex te ku ma xamul it dégg nga ma man su ma jël xale xaju ci te dama bëgg nga noppi nga boole la nga xam ak la nga xamul yëpp te noppi sinon rek xam nga fa ngay mujjee. gis nga sa deal yow ak Kanouté ak Amina non engagé wu ma sama yoon nekkul ci loolu. donc da ngay jouer kon professionnel nga fi mu toll nii yow da ngay jàng mokk la góode da ngay jàng rek ok.